وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نضب سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu ñaari waajur di nuyu doomi Gambien si fépp fu ñu mën a nekk si àddina si di jiital ci nuyoo bi His Excellency président Adama Barrow di ko ñaanal jàmm moom ak ñi bokkal liggéey bi di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di ñaanal képp koo xam ne waxtu wii mu ngi la fekk lopitaan sa yaram sutante yal na la yàlla may wér ba nga dellu ci say biiri njaboot di ñaanal képp koo xam ne caabi la féetu gannaaw yal na la yàlla teggal nattu boobu noonu ba nga dellu say biir njaboot di ñaanal képp koo xam ne aji jiitu nga di ci jiital suma papa Alhaji Moustapha Mbu di ko ñaanal jàmm fa mu nekk ak képp kum fa fekk ak ñu ko fa fekk di nuyu di ñaanal suma yaay Ajaratu Ndey Yaasin Njaay mi nga xam ne moo fi desani yal na ko fi yàlla bàyyi ba ca kanam di nuyu suma ñaari ustaas yi nga xam ne ñoom laa dee bokkal jotaay bi di nuyu waa Fulbe TV di nuyu ustaas Moro Kanaaji mi nga xam ne moom itamit mu ngi ci Brufut Ghana Town amee fa daara ju mag di ci teg ustaas Moustapha Sall mi nga xam ne moom tamit mu ngi Maamuda Gele amee fa daara ju mag di leen won ne ki jàkkaarloo yéen mooy amee Mbub Caam ñoo leen waa Al Insan Foundation ñoo leen di indil waxtaan yi ànd taxaw daara ak xewi jamono ma dal di bàyyi ustaas yi ñoom tamit ñu dal di nuyoo. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashraf al anbiya wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain gannaaw bi ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di amaat kontaan ak mbégte dellu siwaat ci sunu jotaay wi nga xam ne danañ koy faral di séq di ko ànd ak yéen semaine bu nekk ci Al Insan Foundation ci seen jotaayu waxtaanu taxaw daara di nuyu ñi nga xam ne ñëpp ñooy ànd ak ñun kilifa diina yi kilifa aada yëpp rek ak ñi ci biir réew mi ak biti réew di ñaan suñu borom fu waaye mën a nekk rek yàlla na yàlla defal la fa jàmm incha allah dellusiwaat nañ di nuyu ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah ustaas ñu ngi laa fay namoon nañ la di may nag ustaas Moro Kanaaji moom tamu dal di nuyoo ci Manding bisimilah ustaas. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayidina wa habibina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira be ala tendura subhanahu wa ta'ala man saba man sakallanke man so men jarta ka tentu mbe na president ba konton na nala do kulalu atame mu banko nyaton kote o kola mbe banko la alfal be konton na dina alfalu ada alfalu mbe banko dingol be konton na gambia dingo momo be dawda gambia banko kan wala gambia banko e bantala o kola mbe na kafño ma kontonna ndo kuño men kata Moustapha Sallati be sohna Amina Mbop kontonna memo Al Insan Foundation wala ñaton kote be Fulbe TV fanan kontonna anen caméra woman membe ñejang alhamdulillah be aladana subhanahu wa ta'ala baro ñim fa ala salandi ñemi jano bulbala ala se mbe baraje programme ñim fana ala sa kenye fi samantiyati dunia jang anen alkiyam lolon seni wa sallallahu wa sallim ala nabina muhammad. baraka baake ustaas ñu ngi laa fay yal na yàlla nangu ñaan yëpp waaw tey nag ñu fas yéenoon a waxtaan axi waajur ci doom waaw di lu am solo tey ji parce que dañ ne yàlla suñ borom subhanahu wa taala mooy jël doomi aadama jaarale ko ci ñaari waajuram ba mu ko ci jaaralee nag def leen ñuy ay sàmm waajur wu nekk sàmm nga ca la yàlla dinka léegi nag ñuy waxtaanee tey lan nga xam ne moo nekk waree fi waajur bi ci ay doomam ci sàmm googu noonu yàlla sant ko pour mu sàmm ko ay njabootam fam dooree léegi ustaas nag ñu ngi noonu question bi lan la yàlla santaane waajur ci doomam ne noonu la ko war a sàmmi. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu gannaaw bi ñu nuyuwaate beneen yoon
di sant yàlla mi ñu may wér ak tal ba ñu fekkewaat ko ñi ñëwaat nag ci topic bu am solo boo xam ne suñ ko xamee kenn ku nekk lay say responsabilité nga taxaw ci rek njaboot gi day baax réew mi tamit day baax ndax yàlla dafa bindi àdduna noo xam ne diggante boo gis rek dafa am ay àq ak ay warugar comme niñ koy waxee ay right ak responsabilité diggante boo mënta gis nag moo xam diggante doom ak baay la diggante jëkkër ak jabar la diggante xarit ak morom diggante ñu nekk rek ñaari même ñuy liggéey sax yàlla dafa bindee noo xamante àdduna faaw muy am ay àq ak ay warugar yoo xamante ne nii mooy am diggante mën a continuer su ñëwee ci nag àqu yi nga xam ne doom daf ko am ci way juram loolu ay àq la bi ci njëkk mooy nit yëg ne doom xéwal la goo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo koy jox ku ko soob am na ñoo xam ne bëgg nañ ko lool lu ne def nañ ko ci waaye amuñ ko fu ne da nga nañ fa pour am doom yàlla mayu leen ko parce que may joxe lillahi mulku samawati wal ardi yaxluqu ma yasha yahabu liman yashaa'u inaasan wa yahabu liman yashaa'u dhukur yàlla nee na maay may ku ma neex ay doom yu góor maay may ku ma neex ay doom yu jigéen maay xool ku ma neexee ma boolante ko ay góor ak jigéen ma seet keneen koo xamante ne moom daf maa soob ci sama maandu du ma ko may dara du am doom kon doom xéwal la waaye nag dafa am ay responsabilités yoo xam ne dafa la caa war bokk na ci ba cee njëkk mooy fa nit ki di commencé ci àq doom mooy nga tànnal ko way jur yu baax mbir mi di commencé su dee góor mooy ut soxna mu tànnal doomam yaay ju baax su dee jigéen mu tànnal doomam ëllëg waajal ko baay ju baax foofu kat fa la mbir mi di commencé ndax foofu bu félee rek ya ca des mën na jafe waaye foofu bu yombee nga xamante ni tànn nga fa nga war a tànnee baay baax na yaay baax na yaakaar am na ndax ku ji lu baax kat sañee yaakaar ne man dinaa xafes dinaa góob lu duuf lu baax kon la ci jiitu mooy tànnal doom way jur yu baax ngir ëllëg moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawiju su nit ñëwee ñaan si seen doom koo xamante ni xool ngeen diinaam gërëm ngeen ko xool ngeen jikkoom borom jikko ju rafet la ku am jom la ku nangoo liggéey la may leen ko seen doom su ngeen ko defut nag loolu fitna dong lay jur ak yàq gu rëy kon ki nga xam ne dafa yor njaboot moo xam gu góor la wala gu jigéen su fekkee da nga yor njaboot gu jigéen góor ñëw ne dama ko bëgg gëstul diinaam gëstul jikkoom su fekkee diinaam baax na jikkoom baax na may ko su fekkee gëstu nga yónne nag mu am problème ak lu mu mën a yor ci àdduna rek l'islam moom lam la sant mooy yéen a jiitu ndax ka jafe dañoo door ci jamono joxaan nag léeg-léeg boo koy wax moom neexu tawa de waaye neexu tawa ni kenn gësteetut ay diine yooyu nit ñi xaalis lañ xool baax gi foofu lañ commencé dëgg la moom baax gi foofu lay commencé seen àq la àqi doom la daal pour nga tànnal ko waajur wu baax àq la ci moom moo xam baay la moo xam yaay la waaw góor mën na gis jigéen joo xamante ne wala boog ñu bëgg ko may koo xamante ne naka sul mën a diir man d'accord waaw léegi gannaaw loolu nag léegi yéen bu yàlla defee doom ji juddu ci seen diggante lan mooy li nga xam ne looloy àqam moom doom ji gannaaw bu sëy amee nag war yéen pour ngeen def ko ci moom lan la gannaaw bu sëy amee doom juddu bokk na ci la jiitoo pour ñu amel ko mooy ñu wutal ko tur wu rafet waaw tur dafa am solo ci doomu aadama de waaw mooy nga wutal ko tur wu rafet wu am maanaa wu rafet boo xamante ni boo ko wooyee rek day doon tur wu rafet kon loolu bokk na ci wala fi dañ naan tur uyu na borom tur uyu na borom mu nga tur uyu na borom kon bokk na ci àq yi mooy nga wutal ko tur wu rafet beneen ba ci àq yi mooy sa doom li fii muy mat muskala yaa ko war a dundal yaa ko war a solal yaa ko war a dëkkal dundam la may sol fa muy dëkk ooy jur la war loolu dafa bokk ci àq yi nga xamante ne suñu borom subhanahu wa taala daf koo teg li nga xamante ni mooy way jur yi bokk na ci àq yi nga xamante ni daf ko yoral ay doomam mooy muy mandu ci seen diggante
maanaam bu mu faral kii bàyyi kii nii. ak yar ko tamit. waaw loolu dinañ ci ñëw. bokk na ci mooy nga màndu ci seen diggante buñ ne màndu nag léeg-léeg nit ñi dañ koy déggee du doon benn maanaam léeg-léeg dañ naan yemale. waaye màndu ak yemale am na différent. màndu mooy ku ci nekk lay àqam nga jox ko. kii mën naa am àq boo xamante ne moo ëpp kii nii nga jox ko su dee da ngay may tamit mën ngaa yemale nang leen di may da ngaa may kii te ndalasi may kii te ndalasi may ñëpp te ndalasi loolu du problème waaye dafa am yoo xamante ne màndu lay laaj nga traité la ci loo xam ne màndu la. par exemple ku def loo xam ne naka su dul noonu la nga jubbanti ko bu keneen defee tamit nga jubbanti ko waaye bul bàyyi kenn koo xam ne da nga koy boyal noonu muy def lu ko neex bokk na ci àq yi te mooy bi ci gën a am important nag mooy yar bi. mooy yar bi. yar bi ndax xam nga ne doom su baaxee kër gi day baax waaye réew mi tamit day baax boo gisee ñu ne réew mi dafa bëri criminel nit ñi dañoo jubadi dañoo korop dañoo li du dara de. doom yi yaru dong la de. ñàkk yar gi tam ñàkk yar dong la. corruption bi ngay dégg nit ñu ñàkk topp luwaa koo xamante ne lu mu jot randal luñ ko dékk mu lekk kees koo ko dégg. dénk mu dem pasare ko. wala fal nit mu jàpp ne moom xaalis bi léegi moo ko moom. loolu lii lépp ñàkk yar dong la. dëgg la. kon nañuy yar njaboot ci yarub lislaam. may fàttali nag rek na yar bu baax. boo xoolee doxal nii ci àdduna yëpp lislaam leen na meloon ni moom ndax lislaam daf lay yar boo xamante ne nii xam nga doomu aadama li ko mën a contrôle dëgg du moromam. dëgg la mukk ndax su dee moromam nit dana dugg foo xamante ni kenn du fa nekk sa morom du fa nekk maanaam ki ngay ragal du fa nekk. su boobaa loolu neex ngay def waaye lislaam buy yar day commencé ca xol ba gëmloo ne la yàlla mooy sa borom moo la bind te mu ngi lay gis. dee ko bàyyi xel foo manti dugg mu ngi lay gis ya'lamu xaa'inatal a'yun wa maa tuxfi sudur li ngay xalaat sax yàlla mu ngi koy xam kon nit soo ko yaree ci loolu noonu ne ko del def lu baax sooy xalaat lu baax yàlla mu ngi lay gis mu ngi lay xam te boo ko defee dina la mugal kooku am pas-pas boobu am imaan boobu noonu kooku lu mu wéet du ko tax a def lu bon. du def lu bon. dëgg la. lu mu wéet du këpp kees. dëgg la. lu mu wéet du def naka su dul noonu. tey nit mën nañ ko yor jox loo xamante ne benn saayin dong mu saayin ku nit ñi duñ xam ne sax def na lii. dëgg la waaye fekkee yàlla xam na ko su boobaa su fekkee yar ba mu ngi fa rek. da nga gis ne lépp day baax. kon daal yar su baaxee réew baax yar su yàqoo am réew yàqu na loolu kenn mënu ci dara. kon bokk na ci tomb bi ci gën a ëpp solo mooy yar bi. yar bu lislaam. jërëjëf oustaz ñu dal di taxawagum foofu dinañ dellusiwaat ci yow. ñu dal di jox oustaz Moro Kanaji moom tam mu dal di ñu wax yi nga xam ne moo jiitu ci waajur ak doomam waaw bi jërëjëf oustaz waxtaan na alhamdulillahi rabbil alamin soxna Amina Mbe tontu la baake alhamdulillahi la ñinen kar kendo men yakete wala mu ne mu dingola hakoti a fama kan wala ala wululal kan ñemu programme olte me alon ko akumata bake alhamdulillah bawo hadama dingol nindara fonga nyola hakolon yo aka bete adam mal sambanan society kono yo mol kanyina jela bake mol yamira ko fada male hako soto dingo kambara hanide dingo fana e hako soto fa kanne Allah subhanahu wa ta'ala atamo man solati me alon ko atilinta bake aman kutuje aya bele lankena mande molye ninkila nangola sallallahu alaihi wasallam ala kabiren ay ke yamare koye futu ay muso fana yamare pura e futu ay kumal foye wala mu nyinte ko ye kendo jibe kila al hadisoto sallallahu alaihi wasallam ako nim momo be idingo dila wala dimu solo nalba futu la kele al futu ye kufla kan wala mu jikoti yo ay kel fanal yamare ko ni be muso tombonna ye jiko tombon anin dino yo nyi mu kel la yamarolati abe wala nyama fana mu musol fana na yamarolati sayin atul futu lalo men yalon ko alkana futu
al dingole hako soto al kanna wala mu di woding ni be famen soto la e ba nyanda futula fame ba nyanda fa kendo la tombonna men nyanda in men nyanda dingo kafulale dingol wulu abe wala nyama fanam fa fana nyanda ba kendo la tombonna me yalonko albe dennale dingol wulu woto dingole hako soto bala tombondir wato ba kanne hako soto fanam fala tombondir wato fa kanne woto nyimu dingol la hakolati ite fa ye ba kendo tombongay nyimu dingol la hakolati fana ite ba ye fa kendo tombong e dingo nyiye ni wo bota je ning woketa ntambita wala amanda wada malade haka do fana bi jele me alonko nyantan hakilotu la jetol wala moy dingo ni ya wulu ye to kendo tombong ya diala to me yalonko na ya moy sinin sama na tara faye ku kalamda to moy aniyoto ku yala ya bawo to dol bi je ni moyo longa fankundo na tara fa nya fanota yo moya fankundo drate diala woto msakata nimbe dingol tola la ngi tola to me yalonko sinin sama be sewala la be kontan nal fana andun to fana aka tine soto dingo balal ni e dingo tola to dola aka asaro sota balal wala ma kana finta balale nin kuriya kula mo saja sekeno dingo te manta ben na pura e kendea yo woto of jefana mo fenete me yalon ko akumata bake yo no bota je hako fana bije me yalon ko ite fa anite ba idingo karandi yakulu wo fana mo dingo la hakole te faka jannen dinno bita faye futa baliku ya tumoto akarandi yakulu yakata ala dino ye fero be ka ala dino hanna be fendo karana mechoto bang walla be fendo karana tubabu karango to bang bari dino la karango wo folo sabandi nyin kam ma sala dino lon janna nyabe fanola janna bita faye balku ya nyin kam ma se ala lon anyanta ala men batula ase hako lon fanan hako me yalon ko memba nin hadama dingol tema akana boy mokan ase kuwol lom fanan ala ya mar mella ase kuwol lom fanan ala ya fatandi menna fenta karandi no la wala namanke dinoti wala na kila ala ya fo alqur'ano kono ako ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro ako ngam fan ndol mol men yalon ko limaniyata alala ntondita alala ako ngam fan tanka dimbala jahannaba dimbala ninna dimbayalu asembete mola ale mo parende pour ka dundi jahannaba dimba ko na yafa ale ko mbe kuntula ndingo ning arja jahannaba te malate dunnaje asembete bari ibe ibake la nyaadi wala mu dunya balo ko no jang ya londe silakan ya kalamtande kula ya karandi dinala ni ya kulu kulur nya kendola nyin kamma akana ku ke membe kala ala ya kasiti ay dun dimba kono ita fongo kana ku ke ita alfa membe kala ala ya kasiti membe sila jahannaba dimba kono idingo fanan ya kata ay bule no mo silo nyina yela fanka dal lera keje no bota je fanan kila sallallahu alaihi wasallam yafo ako kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ako mo kantar lalati ala be nyinen kalera kantar fenolal oto mbesa kata ndol alfalun salon ko ala dingol mel dinna ala be nyinen kale lale sinin sama ngelondi mun silal kan ngamun to sifala lela ngam ikarandi munela ngamun kule yitandila ngi kulu mun silal kan oto je ku mata bakel nsakata nga je ku mandi bakan alon ko dingolu ye hakolo soton kan kabrim be bamañol futula wala bamañol be futula e faliye kabri wo wato la mo hakoni nyanta kantala ye haklo tuje kana ba kurungo tomboy dingoy ite ba fanan kana fa kurungo tomboy dingoy andung kende a mol kamera ko ni ba muso futula nyanta kala nyi nyalati damati wala ebe ita muso be futula ke nyanta kala nafulti damalti hanide nafulti ya may tan mobe kende ala andung nyi nya fanan may tan ko mobe kende ala kende abe kufulal bala wala dino anin jiko kila e moli amar wala nga je tambindi ñina mo kuma kante be men tambindi la falo inshallah ko mo do be ñaato wa sallallahu wa sallam ala nabiyina baraka baake kaadu rafetna legi nak dafa amone luma doon laajte wa dañ ne axi waajur ci doom legi naka ñi nga xamanteni ak axi doom tamit ci waajur legi ana ñi nga xamanteni ni oustaz lan la yàlla wax ci ñi nga xamanteni ni
te ñoo jur doom keroog bañ ko juree lañ ko bàyyi bàyyee ko seen yaay dem di nga dundaluñ odduñ xale bi sax du leen xam waaw ba xale boobu noonu xëy mag ñaareel bu xale bi xëy magee ndax dafa am àq boo xam ne war na xale bi ci waajuram boobu nga xam ne daf ko sànni woon dem bàyyee ko yaayam moomu sax amee léppam ndax loolu du fi jeex bari na fi lool am ñoo xam ne keroog ba seen doom juddoo sax ñoom yëguñ ko sax dem nañ seen yoon bàyyi fase yaay bi fase waale doom yi fàtte leen dem seen yoon lijjantiwuloo xale bi toppatoo ba xale bi xëy mag waaye léegi xale boobu noonu bu xëyee mag xam nga nit ñi axi waajur ci doom waaye axi doom tamit ci waajur dafa diis léegi nag ndax xale boobu noonu moom am na àqa bu ko war ci digganteem ak waajuram boobu demoon moo ne moo xam góor la moo xam jigéen la waaw ndax am na loo xam ne yàlla daf ko toppee ci ñàkkale naa toppatoo waaw alhamdulilah laaj bi am na solo trop doom joo xam ne dafa juddu ay waajuram sàgganee ko waaw mu mel ni daal toppatoo wuñ ko daal moom dem ba màgg ndax moom àq ji ko war ci digganteem ak ay waajuram est-ce que mu ngi tegee ci kawam wala déet waaw ndax xañ na li ñuy xool mooy comme que waajur bi deful li ko war ci doom ji kon doom ji moom est-ce que moom li ko war na ko def waaw loolu mooy wax ji waaw doom ji li ko war ci ay waajuram loolu responsabilité am la xam nga xataa moom toppatoo sax xataa moom toppatoo ko loolu responsabilité loolu la yàlla wax loolu la yàlla wax xam nga ñaar faw ñi mën koo séparer mooy sama yan man ak sab yan sama yan sama responsabilité la sa yan sa responsabilité la man su fekkee dafa am lu mu war ci yow defuma ko loolu bàkkaar ba ak la ci yàlla di teg loolu man la koy teg dëgg la waaye yow li la war ci man tamit yow la war wàccut la de soo ko ñàkkee def loolu seetaane moo koy def parce que day ñoo def ci soo xam ne bàyyi joo xam ne toppatoowul la ñëw ba fii nga naan kii du ma ko faale paa bi du ma ko faale wala boog mère bi du ma ko faale déedéet ñaanal yàlla nga mën leen faale yow booy def li ngay def da nga koy def ndax sa responsabilité la. xataa moom bàyyi woon na responsabilité am sax xataa bàyyi woon na yow ko moom sa waar yow nga béy ko yow. ndax mbir mi nekkut comme daf laa lebal nga war koo fay du loolu def gi nga koy def jaamu yàlla la maanaam bàyyi li muy toppatoo ay doomam loolu jaamu yàlla la moo tax ñu ne nit ki li ngay dépasse ci sa njaboot dépasse bi ngay génne sax yàlla daf la ciy fay. waaw yéen sarax la. al jihaadu fi mu ngoo sarax la. dafa mel ni ku nekk di jihaad fi sabilillah boo xëyee tey di liggéey ngir dundal sa njaboot yaa ngi ci fi sabilillah yaa ngi ci yoonu yàlla kon loolu yàlla moo lay fay di la barkeelal sa am-am di la suturaal ba kenn du la xamal dara soo ko ñàkk def tamit bàkkaar bi ci kaw waajur yi lay nekk de waaye doom bi tamit li ko war li muy def ci ay waajuram loolu jaamu yàlla la ci moom jaamu yàlla la par exemple yàlla dafa wax ci alquran ne wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala allaa ta'dilu maanaam bañ nit bu mu tax ngeen ñàkk maandu ci moom nit ak lu ma dox seen diggante rek la jaadu mooy nga maandu ci moom maandu mooy la mooy àq bala war nga def ko waaye nag léeg-léeg doomu aadama ak matadim ak topp xolam ba seetaane man ko dëgg la mu ne daf maa def lii damay fayu daf maa def lii damay fayu te léeg-léeg fayuwante moom dëgg la nit mën naa fayuwante keneen waaye waajur moom bul fayuwante ak moom waaw waajur su fekkee moom am na ak sàggan ak matadi ba sàgganee la yow doom su la yàlla dimbalee ba nga am kàttan góorgóorlu rafetal sa kéemtalaay kàttan parce que boo demee loolu waajur boo ko dee dafa moo ngoog at the same time gis nga loolu daf lay yokk waaye du la waaj dëgg la day yokk waaye du la waaj mbaa ñu bëri mun nañ ko oustaz non xam nga waaw ñu bëri mën nañ ko de am na ñoo xam ne mën nañ ko nag parce que mbaa ñu mun nañ ko yee xam nga dafa am loo xam ne ke ko man mooy koo xam ne dafa am lu am fa yàlla dëgg la yàlla day wax lu am solo ci alxuraan mooy wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a gis nga lu rafet ak lu ñaaw du ñem de dëgg la nit mën naa def lu ñaaw di def lu ñaaw ngay def lu rafet di def lu ñaaw ngay def lu rafet di def lu ñaaw ngay def lu rafet day xëy benn bis rek maanaam am gàcce goo xamante ni àdduna
dootul mën a jàkkaarloo yow di la xool. waaye loolu nag foog naa li ci ëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko yàlla mayoon de. waaw am na ñoo xam ne gaa duñ toppee bëriwul de bëriwul toppante waaw. bëriwul xam nga dafa am jikko yoo xam ne ni ci nit ñi bëriwul. lu baax jamono ju ne mooy gën a maanaam léegi lu bon daf ko ëpp. dëgg la. moo tax yàlla daana ne ci alxuraan bi wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru loolu kooku man mooy ku mën a muñ. ku mën a muñ nga door ma muñ nga door ma def ma dara loolu muñu koy def de. muñu ko def moom muñu koy def de ndax sa xol ci boppam dina yëngu ba nga yëg ne sa xol yëngu na waaye foofu da nga koy bës. te it wa maa yulaqaaha illa du hadin adim ko koy am mooy ku am cër bu màgg fa yàlla. dëgg la. du hadin adim la ko yàlla tuddee cër maanaam nit def la lu naqadi nga fayee ko lu neex wax ko yomb na waaye def ko waaw def ko yomb def ko moo dee xaw a jafe ku ko yàlla yombalal nag mu yomb waaye daal li mën a am mooy doom ak lu mën a xew daal moom waaye jur yi def nañ li la war waaw li leen war wala boog defuñ ko loolu seen problème la yow defal li la war yow lii mooy sa war gar soo ko defee sa affaire la soo ko ñàkk def tamit sa affaire la de bu yàlla di fay yow lay fay bu mbugal di am it yàlla yow lay mbugal. waaw léegi naka waajur yi nga xam ne ñoom sax ñoom ñooy fexe ne seen doom yi ñu fayoontoo xam nga am na waajur yoo xam ne ñu baal ma ci ëpp sama mbokki jigéen ñi la ñoo xam ne ñoo laa wax ne ki sa ba musulaa toppatoo wala musa def li musa def la léegi ba xale bi dal di ko eenal am na ci loo xam ne dëgg la am na ci loo xam ne duy nekk dëgg yow yaay bi yaay mere sa jëkkër jël xale bi def ko arma xeexee ko ok xam nga loolu tam dafa am waaw loolu nag da rolaange boobu noonu dañ koy toppee xale bi wala dañ koy toppee waajur yi nga xamante ne nii moom moo def loolu ci xale bi non loolu xam nga loolu léeg-léeg day dellu ci yaru xale bi tey su fekkee ne nit comme xam nga waajur dafa sori ci doom surtout biir njaboot gi léeg-léeg mu doon loo xamante ne seen diggante ak seen papa la seen yaay di ko def wala boog sax léeg-léeg ci diggante doom yi ñoom yi neen nga xam ne dañuy defante daal duñ juboo loolu yëpp day dellu ci yar gis nga njaboot dara gënul noppale ci àdduna dara gënul neex ci àdduna nga am kër goo xam ne ñëpp a juboo loolu xewal la de kër goo xam ne maam seen doom dañoo juboo seen papa ak seen yaay juboo kër gi jàmm ne ñooy loolu lu mën a am ci àdduna moo ko dàq te mooy jàmm it foo dem sa xel day dal ndax da ngay xam ne man samay doom juboo nañ nekk nañ benn buñ nee juboo nañ nag waxuñ ne faw duñ wute ci xalaat yi déedéet ki mën naa xalaate nii ki xalaate nii waaye dafa am loo xamante nii xalaat du leen tàqale gis yi nii defee nii du leen tàqale su ko defee su fekkee ne léeg-léeg waajur mooy def loolu ci doom dëgg la xañ na doom su koy def ñàkk xam moo tax su boobaa bàkkaar bi day dellu ci waat ci waajur wi nga xamante ni moo ko koy defloo mu war a bàyyi xel bu baax a baax ne ëllëg man dafay des moom ak doomam de te nit xelam day dikk xelam day dikk nit day dem ba ma cot lam naan def yëpp moo koy fàttaliku su boobaa day xam lan moo ci jaaroon yoon ak lan moo ci jaaroon yoon léegi yow mi ko doon def loo imagine tey loolu xew mu xam ne sama yaay di moo daan def nangam ak nangam moo ma ko doon def loo sama diggante ak sama papa te loolu jaaduwul nu mu lay xoolee est-ce que su la ko defee yow dina la neex wala déet est-ce que bàyyi yaa ngi def loo xamante ne su la ko doom defee dina la neex wala déet. waaye tamit oustaz man li ma téye rek mooy tamit comme di nga yàllaa ko moom doom moom boo ko xasee ba jur li la si war jéem ci li nga mun parce que tey boo jëmee mag xale yi daanaka ñooy taxaw tey defal fi sa doole toll waxuma ne nga def loo munut waaye tey fi sa doole toll def ko nekkal ci life am ba mu xam ne yow yaa ngi ci life am parce que tey comme ni nga waxee sa wax ji laay dëgga rek ne bu magee dina xàmmee liy dëgg ak li du dëgg àdduna moom neexut pour kenn boo magee di nga xam ndax di nga yàlla mun na laa def nga dem ba nekk mag ba yori kër di nga xam sappa lim munoon ak lim munut waaye li ma bañ mooy nga firaas génn ci seen life bañ a feeñ ci benn boor ba ñu xëy mag am nu yàlla defee ak ñoom ci teraanga nga bugg a feeñ loolu ngor sax warut koo nangu
man foofu laay waxee. dëgg la waaw tey jii nii lu mun a xew rek nekkal ci live bi xataa bu fekkee lu ndaw nga am sax yow feeñal rek. nga xam ne su papa mii lu ndaw lii sax mu koo indi. dëgg la dégg nga waaw lu tuuti lii mu ngi koo def. ba nga xam ne dina xam ne man kat diw mooy. dëgg la bàyyi moom war a bàyyi xel waaye ñi nga xam ne niñ dee def loolu diine nangu ko aada nangu ko comme ni nga ko waxee rek. bon ko am iman sax du ko def comme dañoo génn ci live xale yi completely xam naa li nga wax soo xale bi du musa mun a taxaw sax ne kii mooy suma papa sax xam nga loolu dafa ñaaw dafa yéeme loolu islam nangu ko léegi ma dal di jox oustaz Moro Kannaaji moom tam mu dal di wax ci loolu léegi suñu paree dellusiwaat inshallah oustaz kàddu baa ngi noonu alhamdulillah sohna Amina e quand même fo je akumata bakala alhamdulillah ando abe kere ne nañin jamano ñin kan wala ñinti comme dingo me yalon ko ala wulula do kili yatu je aketa bati ba wala aketa fati amma ko fewo fenna sa info dingo ñi foning atata aketa fendi fanyanda wo julo ñi jola ala wulula lalban wala fanyanda ma ko lal yo jabiro menti je wala ñinti ko atakana julo ñi jo juljo asekenole bari men beteata wala mo juljo balya yo misil mo do ne ku fula landi e men beteata e kawalata dina men man betea yo ala fa alquran ko nara ko wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi wala in sabartum lahu khairul lisabirin akone ku jawo kala al ku jawo kela ko ya kala nyamen ala ya maro bari akonale sabar wol beteata juljo ñinti de yo andu wom hadama dingol damangol temolate sa en wulula ni dingodu ala yamaro ke ñinna pour mol damangol tema nim moy ku jawo kela me alon ko ina man dem fenna wala hanni na den da fenna bari alma ñoo wulu e sey fana ye joala bar ni sabar wol beteata dine ye joala ba sa wulula ni dingodu andu hako men be dingoni wulula tema warta bakele yo anim fana ko kilim fana bije me yatina wulu dingo manyana julo jola wulu lala e ka lasil jawo e ka wala dundi alla family nyon kono kando e fa ya kelale ni da fana yake alon ko ita fana dingol mena kelelal je kumata bakele so na se lu may wax si so sa bokuna tompe bi pour ma wax ko si olof tuuti waaw mooy fayu ji pour doom mu fay papam wala fay yaayam yoo xamante ne donc faalewul jor na ko mu bàyyi ko noonu bem dem ba mag wartoo ko def lu tax wartoo ko def yàlla dafa wax nit yi suñ dikkante mu ne bu nit yi def leen lu ñaaw def leen ko lu ñaaw waaye boo leen muñee moo gën ngeen fay waaw mooy diggante nit ak nit yi la waa diggante doomu ak waajuru dafa diis léegi bala nga yàlla wax na la pour nga muñu si nit yi nga bañ leen fay surtout sa waajur te tamit doomu fay si waajuram dafay soso si musiba si famille bi comme waajuram bu defee lu baaxut si doomam tamit fayu ji si waajuram dana xam doom bi tamit dana juru benn doom tamit mu fay ji waaw mbir bi dafay continuer si famille bi waaw dafa law du baax tomb boobu la waaw mu nekk aada si famille bi te boobu dafay yàqu famille bi waaw doom bi war na muñ ba yàlla may na ko mu dem ba gis ne lii lu baax la yàlla wax na ma pour ma dimbale sama waajur bu fekkee ne waajuram sax dafa ko dimbaloo ko dara moom mu daal di def lu baax si waajuram waaw omu dulalate dama yalon ko mol se hakkilotu je baake dingo fanan isa ñil lonko ye kuwo ni yake iwulula ke ba make alonko alabete jolal jemu dulalde me alon ko nyentan hakkilotu la jela kanton ala ako ay ñefa alquran ko na ko qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana ala ako amandu nga fe o fembatu na man kata ala tin kana fula ka fama barata ala bato kola ay dingol le yamari
ako ye ñiña ila wululal fe andun duniya iketa fewo fenti ye feŋo soto ñawo ña ate danne dammala fo se mool makoy jani be bantalankol makoy la walla be kafñol makoy la walla be badiŋol makoy la men sutuyate la wol beti wala mo ila wululate hannata no ila wululama fenke wulu nin wulu diya nin wulu baya nin wulu faya o be diŋo nin a fatemala hannata no famala hakko ke a ñanta hakko men dila diŋo la woto diŋol be sawolon kane la wulula kana fay hanni ngata no ate me topoto amon ko ke ite ya muta e ñanta few fenkela ya kay ala la yamarolo ala la yamar wa bil walidaini ihsana anno ala ma fa fanan ko wululal men yalon ko e man diŋo topoto ikane topoto akole wo bil walidaini ihsana anda be wululal kono wululal be bike diŋol topoto abe wululal kono men yalon ko e diŋol fayje e man ko ke e me topoto par ite diŋo ala yamara abula ala la yamaro nom ntol be mo ala la jongol lati ni lafta daha bula ala la yamaro noma subhanahu wa ta'ala nyin kama nse kairo soto dunia jang alkiyama loro moy siyawote wala mu kuma kamate baraka baake topic bi amna solo manako waxtaan wi amna solo oustaz nga tontu rafet na parce que feyante moom dafa isi aada bu bon ci famille waaw te ñaare dañ ne lépp loo lebal sa waajur yi rek sa njaboot gi dinañ la ko fay sa doomi dinañ la ko fay loolu moom ba tax na fayante moom wax dëgg yàlla doonu li nga xam ne lu baax la léegi nag axi doom bi tamit moom si waajur bi lan la gannaaw xam nga axi waajur ci doom la ñu wax waaye axi doom bi gannaaw bi la waajur yi juree gannaaw ba ñu la yàlla jaarale la si ñoom ñaar ñu jur la yar la toppatoo la ba nga xëy mag nekk muskalaf yow lan la yàlla wax ne yow loolu moo la war ci ñoom parce que dégg naa fu yàlla di waxee ne waajur doom warta wax sax waajur uffin war loo koo wax kon léegi lan moo nekk doom ji li ko war ci waajuram doom it li ko war mooy comme li ma jiitaloon rek moom it am na li ko war ci ay waajuram bi ñiitu mooy nañu ko yërëmi woon moom moom it mu yërëmi ay waajuram noonu qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghiran yàlla ma ne imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff ñoom ñaar ku ci dem ba magee léeg-léeg xam nga mag day xaw a naqari deret nga xam ne mère bi day wax rek wala paa bi day wax rek yàlla ne bu leen ko wax de uff wala tanharhuma bu leen gëdd tamit waaye wa qul lahuma qawlan kariman wax leen wax joo xam ne wax ju tedd la karim mooy wax joo xamante ne nii waxu tiraanga la nga xam ne kooku wax daal même bu xolam naqari woon sax mën na jiif waaye wax fit lahuma janaha dulli min arrahma mooy ak loo mën di toll koo mën di doon wàcceel say mbagg ci ñoom dëgg la ci ñoom gis nga nit maanaam maqaam boo mënti am ci àdduna loo mënti am boo toogee say waajur doo dara de dëgg la de ba yeba nga jiite réew mi ba yeba nga doon waliyu yàlla ba yeba nga doon ku ne waaye say waajur boo toogee ak ñoom diggante doom ak baay diggante doom ak yaay kooku doom dong ngay mën a doon kon wàcceel say maqaama wàccee ko ci seen kanam nga wan leen ne man kat la ma ràngoo ci biti laa ko ràngoo waaye du fii dëgg la ndax si ñoom nga jaar fii doom laa fi yéen ay kilifa yéen moo yilif nga jox leen cër respecté leen waaye di leen ñaanal wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghiran yàlla ne da leen ñaanal ñaan goo xam ne mooy leen mooy ay yow yàlla na nga leen yërëmee yàlla na nga leen yërëm comme niñ ma daan yere bi ma nekkee xale dëgg la xam nga dëgg la léeg-léeg mu am ñenn ñoo xam ne xaw nañu sàgg na waaye loolu nag léeg-léeg nekkul li ëpp li gën a bëri way jur day am ñëwante ci doom li gën a bëri li gën a bëri doon dina léeg-léeg yenn dina am waaye li gën a bëri way jur day am ñëwante ci doom ak yërmande yàlla mooy nag soo màggee da lay ñaanal loolu ne yàlla niñ ma na daan yaree ak niñ ma yërëmi yoon ba ma nekkee xale yàlla yërëmee leen noonu yàlla ku ma yërëmee noonu nga texe de way jur du bëgg doom xiif du bëgg nga rafle du bëgg nga sonn du bëgg nga am benn jafe-jafe yow boo feebaree moom mu feebar boo nelawut du nelaw mooy dang-dang yi bu fekkee bàyyi la mooy dang-dang yi indi dépasse bu ngeen yaa ngi ci kër gi yaa ngi moom fi ne waaw boo yooxoo moom la boo seetee moom la lu xew moom la boo suuree moom la kon ñooñu
àq biñ am ci yow doom dafa rëy moo tax li mu wax luñ la mënti def nga la boo màggee yow defal lu rafet mooy sa njiit lay de loolu mooy njiit lay doom waaye ku naan la sa baay nii laa def fayul sa yaay nii laa def fayul mu ngi lay gasal kàmb de ak ku mënti doon boo ko defee sa baay sa doom dina la ñëw def la ko fay la nga defoon te loolu day continuer boobaa. damaa continuer loolu ada bu baax. te boobaa musiba lay doon. dëgg la moom moo tax nit li ngay xool mooy bul xool kii lan moo ko war ci man. yow li nga war a xool mooy man lan moo ma war ci moom. dëgg la. su boobaa nga yëg ne loolu mooy responsabilité def gi nga koy def yàlla moo la ciy fay keneen fayut la tey booy defal sa waajur fayut la mukk li man rek mooy doom yàlla na la yàlla barkeel doom yàlla na la yàlla suturaal. waaw léegi ñi nga xam ne oustaz comme ni ma la ko xewoon sànq rek ne la comme ñi nga xamante ne nii rek dañoo bàyyi ba yow mun ngaa nekk bàyyi sax nekk ci xale yi toppatoo di dagi li nga am di ko def waaye di mu mel séparé ngeen rek seetu leen xale yow mun ngaa def ci ñoom lu nekk waaye ñu ngi sëgga si seen noppa di wane ne defut lii ba mu xëy mag noonu mu téye ko waajuram kooku lan nga foog ne mun na ko arrivé waaw li ko mën a arrivé moom yu bari la su ko yàlla dimbaloon mooy liñ koy gëmloo te fekk amut mën naa jàpp waaye moom mu dem sax ba gisal ko boppam waaw waaye yooyu yëpp da nga gis ne maanaam nit ñi tey ci société bi yu ñu dund ni ñuy doxalee sëy ak la ci aju ak na ko lislaam jàngalee dafa différent lool xam nga sëy bu toog xasee dox ci diggante nit yàlla nee na la dox ci seen diggante misaaqan xaliidan la ko yàlla tuddee mooy kóllëre gu dëgër boo xam ne dox na ci diggante ay nit et fi su ngeen su fase amee ci diggante ba sax am na lu dox seen diggante loo xamante ni ba àdduna tukki du dëj su ko defee ku ci nekk na fàttali ko kóllëre googu noonu waaw di def lu rafet jëmale ci sa morom loo man su ko defee nag la ca des ngay ñaan yàlla ma dimbale la ca waaw loolu mooy la ci am solo kon daal topic baa ngi noonu mu doon boo xamante ni bu am solo la ak way jur ci doom ak doom ci way jur doom su def naka way jur su defee li ko war ci doom yar ko yar bu rafet toppatoo ko da nga gis ne boo ëllëgee kooku day nekk nit koo xam ne nit ku baax la baax goo xam ne du yem ci ay way juram dong waaye day tasaaroo ba ci biir askan wi suñ ko sàgganee it mën na jur yàqu-yàqu mooy doom jooju mu yàqu te su yàqoo léeg-léeg way jur yi ñoo ciy njëkk a loru ñoom tamit wax dëgg yàlla mën naa jéggi ñoom dem ba ci biir société bi kon daal yar bi dafa am solo lool doom buñ ko yaree rek moom it dana xam àq yi ko war moo xam ci ay way juram la moo xam ci ay mbokkam la moo xam ci société bi mu dëkk la moo xam ci leneen ak leneen la dana xam diinaam dana xam nan la war a def nan la war a jëflante yooyu yëpp dafa aju ci commencement ba mooy li ma la wax ci commencement ba la lépp aju su ma bee rek da nga gis ne daanaka lépp pour defar ko mun na yomb mun na am waaye mën na jafe di ñaan yàlla mu wërsëgal ñu njaboot yu baax a baax tabarkeel yu yaru yu gëm yàlla yu jaamu suñu borom subhanahu wa taala yu ko nangul ñoo ngi tàggatu foofu incha allah di leen jox dox daje semaine bi ñu dëgmal di ñaan yàlla mu defal ñu dégg ak topp wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf oustaz wax ci rafet na lool comme ni ñu ko waxee rek yar moom mooy foundation bi yar mooy lépp yal nañu yàlla may ñu mun a yar suñu njaboot ji nii aja oustaz Moro. yo alhamdulillah yo ñinin karoɓe damento wala mo ñinti ko diŋo la walla wululal haka jamal ɓe diŋo ñin kan tumo men na wulula ye diŋo ñin wulu sayin ala mo hakkal ɓe diŋo ñin kan je fana mo dulalte me alan ko aku mata bake ala subhanahu wa ta'ala kabra e sotonde ite diŋo alon ko ay moolu le ke sababoti min yete si duniya jan wala mo i bamate ani fama yo ni feyata walla i feyate la samal la ni ye wol tulun i ye la samal tiña ni ye wol feya i salon ko i la sama i ka wala tiña woto jemu kulete me alon ko a kumata bake ala ye diŋo yamar men na alqur'ano kono comme nga tambindi ñamen
wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Yo ako ale alfali dingol yamar men ako ite dingo ni ata alabatu subhanahu wa ta'ala imam fula kafama ala la hako yo diala o kola am haka jamal be je wala mu wulula la hakote. Yo tumando bato ila wululalo isita foyo futa keba ya tumoto ako ikana kuma foye me alonko abekala kuma dimindindi kuma me alonko ate diala tuloye imma yablughanna indaka al-kibaru ahaduhuma aw kilahuma fala takul lahuma uffin wala tanharhuma. Tumando ila wulula do kilingol wala flo se futa keba ya to ayete dingotra balori ako ikana bawo ni mbenga lon ko kebal kaso kasiyala afa ayado to ako waman nu'ammirhu nunaqqisuhu fil khalq. Ako nay momo sima yan kono donga ke da nyani nasile e balol selamfu hakilo fanana selamfu hakilo la mira lo nyin selamfu isa kudol mira men alon koy mantra kere wala e kudol muta kasiti me alon koy manke kasiti woto ni te dingo ni la wululal be sirin tumo men nay bele ke ba tumo ta muy kan hakil tu balati kana ila wulula ke flangte ini flangol ka nyo saba nyamen sate kono wala ni flangol ka ku kuol ke nyola nyamen sate kono kana oke ni oke dro salon ko be fangol tinya kan ale ya marra ko ni do kilem futata ke ba tumoto kana kuma fo membe kala kuma dimendinde nyim pa bi ala diamo siata nyi me ka fatek wala nyi mero la kuol siata ala diamo siata wol be mo kulate mo ala ya kasibalat ni tarafa non fo ala yirwande e fensoto kana mira ko ni la wululal sita itala wululal be torala wala be la life be wala sisla hani akoy kana jamfande ifanna wala tan harhuma kana borila kana jamfande fa wala yebe damen ini be sije kandun tumo menna ita man fensi iman ke fendi do man di ma yela wululalu ila soto fengo ini be ka baluwal han kabri be ba ma kono wato men aka men domo roto e ka wala domo akono kabra e fintindi fana aye wulu e aka men domo roto e ka wala susuwa sunjoto woto nin kuma be o nyama e salon ko ila wululal batate folo e metuje woto ite fanan kana bata ila wulu ite fanan kana pasi ila wululal bulu tumo menna ila wululal futata keba tumoto ite be asototo jemu kulete me alon ko akumata bakere nim momo yake e salon ko alata lakira baton nawol e ba do man dum jela dunya jan ko do bije wo tambita nyinala ala lakira batu wal e ba jela dunya jan lakira siyawat woto sa kata ngan na wululal topoto wulula bala no wulula fal hanning atana wululal do killing ila kuya sabo kamala ila ftete dungo bulandle ila problemo kono kada ite dungo kana so walad ifa moy falate iba fana moy balate ifa ni ba mandia ifa kata aka kuma jawol fo e bala karola kana o mutade alonko e bala moy bate andum bate falin no la bala ni fa ini iba ni fa fana mandia iba ke sindia ke fala kuma jawo fo nyin kam mayta se ise la kan pour nyin kam mal salfa kam fandi nata ba kelate yake bari ta kana ke ifa moy falate fata falin na fala isolo woto jemu kulate me alon ko hakiltu balam nga antel dingol ya kata nga na wululal hako nyen kana nakar ninga nakar ning alal folobe ko yal anata kilal hadisoto sallallahu alaihi wasallam ako dingol la arjano be fala dunyol koto dingol la arjano abe fala dunyo abe wululal la dunyol koto woto nin kumembe o nyama sai fo elafte fangol kunno ko yal ba wala atina e ka ko jawo ke fala woto mbesa kata nganna wululal mutange topoto surtout ni futata keba tumoto kila fala hadis do fanando ako mo fotale mo pertita mo me yalon ko ala wululalu la keba wato wala do kilina keba wato ya tarabe balurin amandung arjan wala mo itam fenke la wululali e fenken doto membatina ala be dunyalete faye dundi arjano kon woto kulati me yalon ko jemu ku kuma balati nga kata nganna wululal topoto nga lon ko na wululal hako men benkan wala warta dingolti nkan dingol mel sorka wala warta na musolti nkan na musol mel topoto wala warta na family molti wala warta na kafunyol nkan na kafunyol men yalon ko nke topoto mbe kuol kele ila wululal hako warte kan wol beti kando ala fango yete yamarwal ala fango ye yamarwal subhanahu wa ta'ala woto nin kuma be o nyama
mbe sen hakolotu na wululal to mbe ala danna fanam programme oni fo ala se ala ndinya mi jano bulba karola njwala baraji ma faron la dunya jangani alkiyama lon sini mbe ala danna fanam fo ala se niyosi programme nala kunna lala wa sallallahu wa sallim ala nabiyina muhammad baraka bake oustaz wax ji rafet na ni ko oustaz waxee rek foog naa daf ne ajana xale mu ngi ci doon tànki waajuram yi wala ajuna wa xaleel foog naa waaw mu ngi ci doon tànki waajuram yi so waruloo leen a wax sa uffin comme ni ko yàlla waxee dama for tuuti mu ngi noonu nag tey ñi leen doon indil programme waxtaan wi tey mu ngi nekkoon waxtaani axi waajur ci doom axi doom tamit ci waajur oustaz yi dal di ci wax lu am solo ñun ñëpp ñoo ko déggandoor yal nañu yàlla jox dégg ak topp ki leen doon indil programme bi di Al Insan Foundation muy waxtaani ànd taxaw daara ki leen doon kii ngeen jàkkaaroo di Ami Mbub Caam ñuy nag jaajëfal waa Fulbe TV ñi nga xam ne ñoom ñooy àndaa ñun ci programme bu rafet bi di leen ñaanal yàlla ñu yokk ba yëg ko ñuy leen di dig dox daje ba next week àjjuma incha allah si waxtu wi jërë ngeen jëf. وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد ضب سلام وإحسان وصبر وجير وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد ضب سلام وإحسان وصبر وجيران وأفعال خير